Assalamualaikum, assalamualaikum. Ini nanti dengan siar dengan yang ingin kena abonnya, dengan partase video ini dan dengan like. Takde like kita hanya kami yang ini baik hal mubah bah. Batana insya Allah Rabbi dengan dia boleh menci pakai dia Allah mubah. Mungkin seri dia rau wala benda aktu ia nanti wala benda hair hari yang kami dengan ini. Mungkin hair fee sana kan insya Allah mungkin baik seri insya Allah kita rata menci. Dan namanya wajib seri dengan kami dengan ini memori Mariama gisakni xamanteni ni mom modi waji ikene gisni xam nga rek SB dañu xaar nek te lu mu yotal yep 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 ak lu mu mëna gas yep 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 tam ñu xaar ki nga xamanteni ni modi Mariama genn kër gi SB lo rek dañu xaar lo rek dañu xaar dal bo manam genn rek mom mëna dugg ci bëndé bi fooyte xol manam ndax est ce ki nga xamanteni ni mom modi fum dañ ci xaar ci est ce fofu la wara fofu motax SB mi nga nek di fooyte du xol bu baax fu ñu wara def ak lu wara def motax SB gis nga muy nek fi dal di xol di recherche bu baax baax ba tax nak SB nak wax deug yalla SB motax ki nga xamanteni ni mom modi Mariama SB motax ki nga xamanteni modi Abibatu motax SB xamutone manam dal ki nga xamanteni modi waji lolay def dal day xol li nga xamanteni modi xalte mu yoonon wax deug yalla mo do motax mu bay ba nga xamne genn tek na bu tankam buntu kër bi genn après ki nga xamne moy do way juk tamit ñoo di xol mo ko buntu bi xol xol gisul dara billahi moy lo bay bu genn nekati wo mi ko don bay xel en plus mi ko don tek xel mu bay bu genn tay ap mu jël ñew après mu ñew jël li nga xamantene ni mom mo di xaliss mu dugg ci biir di xoor woor mu woor woor ba sonna woor ba sonna far nak yalla def na mu ñu ko dimbal la fe ki rek après nak ki nga xamantene nak mo di bindal mu bett ko fi mu ne ko ñu la def fi ci nek bi mu ne ko diko commencé di tourner ndam mu nan ko ay bois bi mo damon mo la dan defar kene xamut lepp edil la wa lepp lepp ay xef dal la wa deug yalla patan nak ki nga xamanteni nak après mu ñew xol xol gisul dara après nak wa ki nga xamanteni modi ki nga xamanteni modi gis ak ki nga xamanteni ni mom modi gis ngeen waaji ngeen gis ni xam rek dafa ñew par manam jël récupérer li nga xamanteni ni mom modi aralu ki nga xamanteni ni modi aralu bandi ko ni ko man tuddé billahi arlu bandi dal wax deug yalla mo do ba tax nak esbi nak mi ci cadre bo nak pour manam récupérer li nga xamanteni ni mom modi xaliss bi mo do ndax té liñ ko ci dig mo tax ndax xaliss bari bari nek ci dig ñene ko bis bu la joxé bis bu récupérer xaliss bi dina la ci jox an nangami pourcent lol xaliss bu bari bari loké bu ko nexé bis bu ci jotté rek bu ko nexé bu ko joxé loké bu ko nexé mu nekété fi wa mu da dem kay mom définitivement billahi mo la mu ke man mu meuna dem ko may bu ko defé inshallah fi démé sa mom mom ay soxnam dina faju bu baakha baax ajam dina faju bu baakha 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 baax ndax ay million la ay million la ay million kay ni ko dik moy lolo le exemple dañ ko bo récupérer 10 millions yi su boko récupérer yow dina la ci jox 3 millions gis nga xol lolo te 3 millions lolo xaaris la xaaris bu bari bari la mu ne ci investir sax ba dessé billahi motax ici mu ngi def de tout mu ngi def kent lay katara pour récupérer xaaliss bobu ba tax ak SB motax mi ci loxo yoy billahi mo lolo ben waxte yemi te nak fi la yemi inshallah bu ben di la ñaan ngeen gëna abonné di gëna partager vidéo tamit di gëna like ndax like ya tax ñu xamni ñun ñi baye xel bu baax.